fukki dossier ak ñaar way atté kat yi nar ko chamber ci audience chambre criminelle ci tribunal bu grande instance bu Tambacounda don session bu ñëk ci atum ñaari junne fuk ak juroom ñett ci fukki ñaari dossier té juge nar ko atté ñenti jëm ci Fat Bakkan ñu duppé meurtre ñaari doomu adama ñu leen di topé jëm Fat Bakkan di tentative de meurtre ak kenen ku ñuy topé rendi di assassinat atté kat yi ci chambre criminelle yi nara chambarat ci yenen ni mbir di ay def katu ñaawte amal ab tiatch tollu ci juroom benn doomu adama ak resel bolé ci ñaawteef yu ne def ak gannaay dal di ci amal violence jëm ci way tak deri don seytu karange tax dere touru ci bolé ci ay gañu gañu yenen ñett mbir di jaay sinébar rew ak rew dolé ci sinébar bu ñuy jaa ci biir dëkk bi ak kenen ku doon bay sinébar di fatéliku ci ñaar fukki doomu adama ak juroom ñent nara taxaw ci kanam way atté kat yi ñaar fukki fan ak ñent japp ñaar fukki fan ak juroom ñaar ci wéru janvier bi kenn rek ci genn aduna té ñu néméku benn soxna bu ñuy topé Fat Bakkan chambre criminelle li di ay juridiction bok ci tribunal bu grande instance dal di remplacer cour d'assises al sandiallo Tambacounda radio télévision Walfadjiri.